Abubakarin Sadiq bi yonent bi génne àddina mu daal di jël Wahshi mooy kereen Hamzatu ci xare Uhud léegi tuub na mu daal di ko boole ci xare bi pour nee na dem ci giir yi nga xam ne ñoom murtad mu xeex ak ñoom Wahshi moom moo xeex ak Musaylimatul Kaddaab barey ko ci jamonoy Abubakarin Sadiq Banu Asad Tulayhata ibnu Xuwaylid moo leen jiite woon moom ma nga murtad ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam Babacar xeex naag moom ci xilaafaam ci Sham gannaaw ga mu tuubaat gëm yàllam dal di baaxaat ñi murtad ci jamonoy Aboubacar nag mooy juróom-ñaari giit yi ma lay wax Banu Ghatfan ku leen jiite woon mooy Qurrata ibnu Salamata Banu Fazarata ñoom ku leen jiite woon mooy Uyanata ibnu Husayn naka noonu Banu Sulaymin Fajalata ibnu Abdayalil moo leen jiite woon naka noonu ñeenteel ba mooy Banu Yarbu Malik ibnu Nuwayrat moo leen jiite woon juróomeel ba Banu Tamim ki leen jiite woon mooy Sajaa bintul Munzir benn bu xaaba bu jigéen la woon bu doy waar boo xam ne day wane ay kéemaan moo leen jiite woon juróom benneel ba mooy Kindata mooy kooku Ashas ibnu Qays moo leen jiite woon juróom-ñaareel ba mooy Banu Bakr ibnu Waayil ñoom ñëpp ñooy dañoo murtad jamonoy Abubakar muy juróom-ñaari gàddi arab ñi nga xam ne ñoo murtad jamonoy Umar ibnul Xattaab mooy Jabilata ibnul Ayham ñu ngi bokk ci Banu Ghassan ñu dem nekk ay nasaraan dem Sham ñooñu loolu ay way yu bari boo demee ci kutubu tafsir yi ak taarix ak histoire arab ay way yu bari xew na ci loolu ñooy ñi nga xam ne ñoo murtad nag atte murtad nag mooy ku murtad dee ca murtad ga safara ngay jëm moo tax bur ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi nga am gëm alquran man yor tëdd ku murtad na minkum ci yéen an diinihi walis diineem fa sawfa yaati laaw dana indi yàlla bi qawmin nit ñoo xam ne yuhibbuhum danañu bëgg leen wa yuhibbunahu danañu bëgg yàlla adillatin ñu nekk di way toroxlu alal muminina ci kanam jullit ñi aizatin ñu nekk di borom kattan ak dëgër alal kafirin ci yéefar yi yu jaayi doona ñuy jiyaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala xaafoon duñu ragal lawmata laa'imin yedd ak aji yedd de zalika loolu fadlullahi mooy ngëneel yàlla yooti yi da koy jox ma ne shaaw ku ko neex wallaahu yàlla waasiun aji yaatul alimun aji xam la innama waliyukum naka kii méngoo seen mbir kay allahu yàlla wa rasuluhu yonentam wala jëna ñi nga xam ne amanu gëm nañ la jëna ñi nga xam ne yuqimuna ñooy taxawal salaatu julli wa yootoo nañuy joxe zakata zaka woom te ñoom raakiuuna way julli la ñu de wa man yatawalla ku méngoo na laa yàlla wa rasuluhu yonentam wala jëna ñi nga xam ne amanu gëm nañ ñooña ñoom ñoo am kattan ñooy not ndax ñooy parti bi féete ak yàlla fay ne xisballah naka kuréb yàlla humu ñoom alxaalibuuna ñoo di way nodde bay na loolu yaa ayyuha alladina amanu dafay tere ba tey ni mu ko tere woon ca gannaaw jël ab yéefar xaritoog moom méngale ko say mbir ibnu jariru tabari tafsiru tabari jarir day wax ne ibnu abbas nee na mboolam ay yahud dañoo ñëw ne te Abu Yaasir ibnu Axtab ci la bokk ak Rafi ibnu Abi Rafi ci magu yahud yi la ñu ñëw ci mel ne mbooloo ne leen ana kan ana yéen ana ban yonent ngeen gëm sax yéen jullit ñi ñu ne ñun dey gëm nañu Ibrahim gëm nañu Ismaila gëm nañu Ishaqa gëm nañu Yaquba gëm nañu yonent yi ci sët yi gëm nañu Muusa ak lañ ko indil gëm nañu Isa ak lañ ko indil lëkk ci téere yépp ñun gëm nañ ko de ñun dañoo amatu ci loolu ba ñu tuddee Isa rek yow di daal di ne kon nag ñun teqalikoo nañ aw yoon ndax ñun Muusa la ñu weddi te ñun Muusa la ñu weddi te gëm Isa nuñ duñu gëm mukk lu may koo xam ne dafa gëm sunu diine de alquran dal di wàcc ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa tattaxidu bu leen jàpp lajina ñi nga xam ne ittaxadu jàpp nañ diinakum seen diina huzuwan mu di lu ñu yejji wala iban mu di po mi ne lajina si ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba téere min qablikum li leen njëkk de wal kufaar ak yéefari yëpp bu leen leen jàpp mukk awliyaa ñi di xarit wattaqullaa ragal leen yàlla in kuntum dem nekk ngeen mu'miniin di way gëm yàlla wa idaa naadaytum su ngeen wooyee su ngeen noddee ba woote ila salaati jëm ci julli nga gis ñoom ittaxazuha ñu jël nodd ga ak woote ba huzuwan
mu di lu ñu yejjeeg wala iban mu di ay caaxaan ak po dalika loolu bi annahum ñoom xawmu ni lañ laa yaqiluna amuñu xel de xul waxal yàlla kitaab xaal tanqimuuna ndax da ngeen di ayibal min naa ci ñun julit illa an aman naa lu mooy dañoo gëm billaay ci yàlla wa ma unzila ak la wàcceef na ko ilayna jëm ci ñun wa ma unzila ak la wàcceef na ko min qablu ci jëkk wa anna aktarakum naka gën ja bëri seen fasiquuna way gën ak toppalañ de xul waxal ne xalu nabiyukum ndax duma leen solo bi sharin ci lu yées min dalika ci loolu masubatun ab yool mi neen di laay bàyyee ko fa yàlla mooy man laanahu llahu koo xam ne yàlla soril na ko yërmande wa gadiba alayhi mu sànja ko wa jaala mu def minum ci ñoom alqiradata ay golo wal xanaasira ak mbaami tugal wa abada muy jaamu taaxuta iblis ulaayika ñooñu charun ñoo yées makaanan ci béréb wa adalu ñoo gën a réer an sawaay sabili ci yoonu njub de wa ida jaawakum bu ñu leen dikkalee xaalu ñu ne amanna gëm nañ te kat dañuy fen wa qad daxaloo dugg nañ bil kufri ci kéefér gi waxum ñoom xar xarajoo génn nañ bii ci gëm yàlla gi wallaahu yàlla alam moo xam bi maa kaanoo ci li nekkoon yaktumuna dina bokko watara gis nga kattirin lu bari minum ci àlul kitaab wala yahud yu sare woon ñuy gaawtu bil ismi ci def bakkaar wala udwaani ak noone wa aklim lekk ga ñuy lekk suuta nger la bii sa bon na maa kaano lañ nekkoon yaamaloon def ko de law laa yeen haawum te tere leen rabbaani yoona seen sëriñ si féeteg yàlla te ñu tere leen wala axbaaru ak foo de yahud yi an qawlihim wax ji ñuy wax alisma bakkaar wa aklim lekk gi ñuy lekk suuta nger la bii sa bon na maa kaano lañ nekkoon yasnauna di ko def de loolu bon na te bon seen borom xam-xam yi tere leen loolu de bay na loolu wa qaalatil yahudu yadullahi maglula lu ko tax a wàcc al imaamu tabaraani wax na ci jóg jëlee ci sanadu ibnu abbas mu ne benn waay ci yahud daf ne yahud booba nag tabaraani nee na wuute nañ ci aw turam am na ñu ne Nabbaash ibnu Qays la am ñu ne déedéet Fanxaas te buy Fanxaas mooy kabiru Banu Qaynuqaa fekkee Fanxaas la mooy kilifa gi yahuutu Banu Qaynuqaa buy Nabbaash it kenn ci seen kilifa yi la waaye nekkul kabiru Banu Qaynuqaa moom mooy ñëw ba ci Yonent bi toog ak moom ba yàgg mu ne ko Muhammad nañu waxante dëgg rek yow inna rabbaka baxiilun la yunfiqu yow sa yàlla ji dafa nay du joxe dara gis nga ku féete yàlla doo yor dara lii lu mu doon yàlla dal di wàcc nag ne wa qaalat wax na al yahuudu yahud yi ne yadullaahi loxo yàlla maxlulatun lu ñu gax la gax nag fala nay yem mooy kuñ jël loxoom yow ko ciw loosam du ko yor mukk mu jëm ci jiba ji loolooy maxluula yàlla ne xullat gaxeef na ay dim seen loxo wala inote rëbbeef na leen bi maa xaaloo ci li ñu wax de ñoom kay ñoo nay te wax ji yàlla na leen ci rëbb de bal lu fi nekk yeddaahu ñaari yoxo yàlla ma ba suusa taani yu ñu tàllal lañ yunfiqu day joxe rek kayfa yashaa'u nu mu ko neexee wala yazidanna dana dolli katiran lu bari minum ci ñoom maa unzila la wàccew na ko léegi jëm ci yow min rabbika mu bàyyee ko ci sa borom tuxyaanan ngir bew ak ñaan wa kufran ak weddi de wa alqaynaa sànni nañ baynum diggante ñoom yahud ya al adaawat ak noonee wal baxda ak mbañeel ilaa yawm alqiyamati bis penc de kullama awqadu waaye bépp bu ñu taalee naaran aw safara jëm ci diine ji wala jëm ci jullit ñi pour yàqal leen rek lil xar bi ngir xeex ak fa allahu fay ko yàlla wa yasaw ñu ngi dox filaadi ci suuf fasaada nag yàq wallaahu yàlla laa yuhibbu du fayal mufsidiin wa yàqee de wala wa ahlul kitaab donte ko nag donte naka ñooñu téere amanoo gëmoon nañ yàlla wa taqaw ñu ragal ko la kafarnaa kon ñu far anum ci ñoom sa yaatim seen i ñaaw téef wala adxalnaahum kon ñu dugal leen jannaatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw yàlla jannat naimi aljanna yi xéewal de mooy jooju nga xam ne yol de yaa ngi cay daw de wala waa noom donte naka ñoom aqaamoo taxawaloon nañ tawraat topp ko ak linjiil wala injil wa maa unzila la wàccew na ilayhim ci ñoom min rabbihim ci seen borom buñ toppoon yàlla danañ am wërsëg ba laakaloo danañ mën a lekk min fawqihim seen kaw wa min taati arjulihim seen suuf minhum nekk na ci yahud ummatun mbooloo muqtasidatun yoo xam ne ñu modéré lañ yu yem lañ yu digg doomu lañ yu yem la waaye wa katirun lu bari nag minhum ci ñoom saa bon na ma yamaloon li ñuy def de am na ci ñoom ñu baax waaye am na ci ñoom ñu lëfinde yaa ayyuha rasulu ey yow yonent bi balligh jotalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay ji nee na bokk na ci ay yi gën a métti ci ñoom moom yi nga xam ne ñoo gën a tiis ci ñoom
ibnu Mardawi dafa solo jëlee ci Abdullah ibnu Abbas ne dañoo laaj yonent bi ne ana ban aaya moo wàcc ci yow te gën a métti gën a tiis ci yow mu ne mooy aaya ji nga xam ne ma ngi ci suratul maida ma nga wàccoon ca Minan ca Mawsim ca bési ñetti fani Minan ya mushrikuuna arab yépp daje ci benn dingire nekk ci ay tant yàlla ne ma naa dem ba ca digg yéefari ak mushrikuuna yi ma dal dina yàlla kenn la mu ne jooju aaya moo gën a métti ci man keroog bu ma jógee daanaka xaw ma am ku ma àndal dama naan kan moo may dimbale ma jottali li ma yàlla yónni pour ma jottali ko ma dem ba ci digg mushrikoona yi ay buur ay kilifa ay boromi alal ñu bëri jaam ñu bëri ngannaay ma dem ba ci seen tante ca Minan ma ne leen yàlla may yónni yàlla kenn la bay leen jaamu xiram mu ne aaya ji moo gën a metti ndax li ma sant xaw ma woon lan moo ma cay fekk waaye yàlla nag dafa maa joxoon garantie ne maa lay musal ci nit ñi demal duñ la def dara de maay sa garde corps moo tax mu ne yaa ayyuha rasul ey yooyu yonent bi balligh na nga jottali maa unzila la wàcceef na koy léegi jëm ci yow min rabbika bàyyi ko sa borom fa in lam tafal boo ko defut fa maa ballaghta kon jottali woo risalata ak yonentam wallaahu yàlla yaasimuka moo lay musal mina naasi ci nit ñi inna laa naka yàlla laa yahdi di jubal qawma ni ñëpp kaafiriin ñi di weddi de yaa ahlal kitaab e yéen ahlul kitaab lastum déet yéen ala shay ngeen nekk ci dara hatta tuqimu la ma bata ngeen taxawle tawraat ak injil wa maa unzila ak la wàcceef na ko ilaykum jëm ci yéen min rabbikum ci muy bàyyi ko seen borom de wala yazidanna dana dolli katiran lu bari min ci ñoom maa unzila la wàcceef na ko ilaykum jëm ci yow min rabbika bàyyi ko sa borom tuxyaanan ngir bew ak ngir añaan ak weddi de wa kufran ak weddi fala taasabul jàq alal qawmi ci nit ñi al kaafiriin ñi di way weddi de inna ladina naka ñi nga xam ne amano ñi nga xam ne ñoo gëm wahaadu ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay yahud ak wa saabiuuna ak saabiuuna yi ki ñu doon jàngal ne na saabiuun aw xeet lañ woo xam ne dañuy jaamu xeram te ku ciy watu sa bopp doo ko wat mu jeex doo ko sees lépp waaye da nga ciy def ay jubbu dañuy watu ay faaraar mu ne loolu moo tax lislaam ne nit day bàyyi bopp bi wala boog mu wat ko waaye du ci bàyyi ay faaraar ak i jubbu maanaam du julu ab julit du ko def loolu la bëgg a wax ñooñooy saabi woon wa nasaara ak nasaraan yi man amana ku gëm na billaay ci yàlla wal yow mi ak bés alaaxiri bu daay ji mujj wa amila mu jëf saalihan lu yiw falaa xawfun dee daay ragal alim ci ñoom wala hum den ñoom yaxsunoona ñuy tiidde bokk na ci bon bani yahud ba tey laqad axadnaa jàppoon nañ misaaq bani israil kóolëre bani israil wa arsalnaa yónni nañ ilayhim jëm ci rusulan ay yónent kullamaa jaaw bépp bu dikk leen rusulan yónent bi maa ci loo xam ne laa taawaa bëggu ko anfusum seen bopp fariqun kuré kaddabu weddi nañ ko comme niñ weddee Musaa ak Isa wa fariqan beneen kuréel bi yaqtuluuna rey nañ leen comme ni ñu reyee Sakariya ak Yahya wa hasibu jort nañ yàlla takun du nekk fitna fa am moo ñu selmaxa ba duñ gis dëgg wasa moo ñu tëx ba duñ dégg dëgg suma taabalaahu nangu ne yàlla tuba alim ci ñoom suma am moo ñu selmaxawaat wasa moo ñu tëxaat ka wakati katiran lu bari minum ci ñoom de wallaahu yàlla basir naa ji xam la bi ma yaamaluuna ci la danañu def ko de bismillah laqad kafara weddina lazina ñi nga xam ne qaalu wax nañ ne inna laa naka yàlla moom almasih ibnu Maryam la ñii wax ne yàlla mooy masih ñooñu alquran ne na weddi nañu li nga xam ne moom la reegalu tawxiid rëdd weddi nañu yàlla itam inna laa wal masih ibnu Maryam te xam nañ ne wa qaala waxoon na almasih ne yaa bani israil yéen bani israil ubudu jaamu leen laa yàlla rabbi mooy sama borom man wa rabbukum mooy seen borom jaamu leen laa yàlla rabbi kadi sama borom wa rabbikum te mooy seen borom yéen itam innahu naka luy mbir man yushrik ku bokkaale na billaahi ci yàlla faqad harrama allahu xaraamal na yàlla ali ci moom aljanata aljanna wa maa waaw tapp waayam naaru safara la wa maa li zaalimiina ñeelul way tooñ yi min ansaarin ñu leen di tere walis mbugalam yàlla ma laqad kafara weddina it la si na ñi nga xam ne qaalo wax nañu inna laa nak yàlla taalitu talaatatin mooy ñetteel ñett ña wa maa min ilaahin amudi yàlla ilahun
lu ma yàlla la waahidun genn la wa in lam yantahu bu ñu daytaluwut amaa yaquluun la ñuy wax la yamassanna danañu dem ba laal la jëne ni nga xam ne kafaru we dinañ mënum ci ñoom adaabun mbugal alimun moo xam ne aji métti la de afalaa yatuubuun xanaa duñu tuub illaay jëm ci yàlla wa yastaxfiruunahu ñu balu ko wallahu yàlla xafurun aji bale la rahimun aji yéram la mu de mal masihu déet masiih ibnu maryam illa rasulun lu ma yonent la qad xalat wéyoon na min qablihi lu ko jiitu a rusul ay yonent woo moo yaayam siddiqatun aji dëggalaakoon la kaana nekk nañ yaa ko daan di lekk mook yaayam taama ñam yàlla loo rek la ci tontu bi ne isa yàlla la maryaama yàlla la alquran dafa am fasaxa gu doy waar mu daal di ne mook yaayam de dañuy lekk ñam boo lekkee ñam fan ngay mujj ak ñam bi génnee ko kuy def loolu nag du nekk yàlla loolu la ko tontu moom de mook yaayam dañuy lekk ñam wandur seetal nag kayfa nu bayyinu naka nuy bérélee lawum ñeel leen al ayat yi aaya yi te mooy alquran yi su mandur seetal ana yufakuuna ana fan deefi soppi leen ba ñu mën a jaamooti leneen lu du yàlla wala ñuy gëm leneen xul waxal ne ataabuduun ndax da ngeen di jaamu min doonillaahi loo xam ne du hut yàlla maa loo xam ne laa yamliku du moom lakum ñe leen daran lor wala na fan du cageen njëriñ yéen a ngi jaamu loo xam ne amul njëriñ amul ak lor wallaahu yàlla huwa moom asami mooy aji déggal ali mooy aji xam de xul waxal ne yaa alal kitaab yéen alal kitaab laa taxloo bu leen jéggi dayoo bay xuutal fi diinikum seen diine xeyral xaqi ngeen wax ci lu dul dëgg wala tattabiu bu leen toppaawa qawmin baneexi aw nit yoo xam ne qad dalloo réer nañ min qablu ci jëkk waa dalloo ñu réeral katiren lu bari wa dalloo ñu réer an sawaay sabili ci yoonu njëb de lu'ina rëbbeef na lazina ñi nga xam ne kafaru we dina min bani israil ala lisaani daawud rëbb nañ leen mu jaar ci lam ñu yonent yàlla daawud ak isa ibnu maryam daalika loolu bi ma saw ngir la ñu moy wa kaanoo nekkoon nañ yaata doona di jégi dayoo ak tooñ de kaanoo nekkoon nañ laa yatanaahuna daawuñ daytalu an munkarin ci def lu bon loo xam ne faaloo def nañ ko la bi sa bon na maa kaanoo dañ nekkoon yafaloo na di ko def de taraa gis nga katirin lu bari minum ci alul kitaab yetawalaw na ña ngay méngoo la si ñi nga xam ne kafaru weddi nañ la bi sa bon na maa qaddamat la liggéey na ko la jiital na ko lawum ñu naan fa som seen bopp an saxitallaahu mooy sànj na yàlla alim ci ñoom fa wa xaaliduuna way beelu lañ fi la bi ci mbugal mi hum ñoom xaaliduuna way beelu lañ de walaw kaanu donte nekkoon na yuminuuna di gëm billaay ci yàlla wa nabiya ñu gëm yonent bi wa maa unzila ak la wàcceef na ko li jëm ci moom mattaxaduhum kon duñ leen jàpp awliya ñu di ay xarit yu méngoo seen mbir walakin waaye katiran lu bari minum ci ñoom fasiqoon way gën a topp la ñu de صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدنا ولشيخنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم اقض لنا حاجاتنا وارحم موتانا واغن فقراءنا اقض ضعفاءنا اللهم احمنا واحم علماءنا وأئمتنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله بورني ينتبه عليك الصلاة والسلام da nga fekk ne nasaraan yi sax ñoo la gën a jege ci yahud yi ñoo la gën a bañ yahud ak mushrikoona yi nga xam ne gëmuñ yàlla muy yéefare yi ñoo la gën a bañ Jarir at-Tabari dafa tànn ne ay yi
ñu ngi ko wàccee ci nasaraan yi nga xam ne ñoo nekkoon Habasha mu ne am na ñu ne mooy nasaraan yi nekkoon Najraan seen ab lim nag am na mufassiroone yoo xam ne dañ koy jéem a xam nu mu toll waaye Cheikh Mahmoud nee na moom du dugg ci jéem a xam lim bi ndax nekku ci yax bi waaye daal nasaraan yooyu nga xam ne bu ñu jàngee alquranul karim seen yaram daw ñu jooy ndax la ñu xamoon ci Isa dafa mel ni loolu mooy dellusi loolu moo tax ñoom ñu am ak mbëggeel ak cofeel ci jullit ñi ñoo ko gën a am yahud yi moo tax buur ne la tajidanna xalse nga fekk ashadda naasi gën jaatar ci nit ñi adaawatan ci noonee lilladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ al yahuda mu nekk yahudi walladina ak ñi nga xam ne ashraku bokkaale nañu wala tajidanna da nga fekk aqrabahum gën ja jege seen mawaddatan ci cofeel lilladina ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ lajina muy ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne innaa ñun nasara ay nasaraan lañ dalika loolu bi anna minhum nekk na ci ñoom qissisiina ay uqsus wa ruhbaan ak i ruhbaan dawe woon na am piréem ne la ruhbaan mooy ki jiite jàkku nasaraan bu ndaw bi uqsus ñu jamoo ci qissiis mooy ki jiite jàkk ju mag ji joo boobu la ñuy tuddee cathédrale bu ndaw bi moo tuddee église mu ne ñooñu wa annahum ñoom laa yastakbiruuna duñu rëy rëylu ci xam dëgg wala jaamu yàlla wa ida sami'u buñ déggee maa unzila la wàcceef na ko ila rasul jëm ci yonent bi taraa nga gis aynuhum seen gët ya tafidu mu ngi bëbb mina dam'i ci ronkoñ mi ma arafoo ngir li ñu xam min alxaq yi ci dëgg ga ñu xamoon démb yaquluuna ñuy wax na rabbana yàlla aman naa gëm nañ faktub naa yàlla nga bind ñu maa shahidin ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk di way shahid wala ñoo nekk di way gëm way xam way seede li le wa ma lana loog ñun laa nu'minu duñu gëm billaahi ci yàlla wa ma jaana ak la dikkal nañu min alxaq ci dëgg wa natma nuy yaakaar an yudxilana dugal ñu rabbuna suñu borom maal qawmi ànd ak nit ñi alsaalixiina ñu di way yiw fa asaabahum fay leen laahu yàlla bi ma qaalu jëf ji nga xam ne ñoom ñoo ko wax mu fay leen jannaatin aljanna yoo xam ne tajri dana daw min taatiha fa suufam al anhaaru yali yent xaalidina ñu di way beelu fiyaa foofale wa zalika loolu jazaawul muhsinin mooy pay ak ñu rafetal de walladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ wa kaddabu te ñuy fenloo ñuy narloo bi ayatina suñuy kawte muy alquran ulaayika ñooñu asaabul jahim ñooy boromi jahim muy safara yaa ayyuha alladina amanu la tuharrimu tayibaati ma lu ko tax a wàcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf doon waar jullit ñi indil leen dara ci mashahid yowmal qiyaamati keroog nag mu jotal ko lool
lu nekk mu wax ko ca mu xóotal wax ja lool lu ne mu xuppe ko ca mu guddal ko lool fu ne mu tiital leen bañ fa jógee nag ñu daje ci kër Utmaan ibnu Maz'un bañ dajee ci këram bokkoon na ca mbooloo ma kañ ca ràññee Ali ibn Abi Talib ràññee nañ ci Abdullah ibnu Mas'ud ràññee nañ ci Miqdaad ibnu al-Aswad ràññee nañ ci Salim benn mbaa yàlla bu Abu Xuzayfata ràññee nañ ci ku ñaan Qudamata ak ñeneen ba ñu toogee ñu ne waaw dégg ngeen li leen ci wax teyam ku nekk nag moom day doy na waar moo mbir day yéemu la am ñu ne ñun dey gannaaw tey jii ak waxam ji ñun dootuñ lekk bëccëg woor rek la ñuy dëppetoo léegi daal suñu dund yëpp li ci des dañ koy woor rek lekk ak naan moom xanaa guddi am ñeneen ñi ne ñun dey tëdd ci lal guddi dootuñu ko def fanaa taxaw di naafila rek am ñu ne ñun dey danañu naafila dinañ nelaw waaye dootuñu nelaw ci lal bu ñuy nelaw it àddina jaratu ko ci suuf la ñuy nelaw am ñu ne ñun dey yàpp lañ du lekkati ay végétalien lañ bëgg a nekk léegi gàncax rek xanaa am ñu ne ñun dey jigéen lañ du jegeeti ku nekk dal di yittewoo wax sa jabar ne ko njibil ci say bokk am ñu ne ñun dey àddina lañu fëgg bàyyi ko ñii ne ñun yére yu rafet duñ ko solati am ñu ne ñun joxante nañu rendez-vous ak jagalkat bi pour mu jagal leen tàppaleen ni ñuy defam xar ndax ñu noppalu ci àddina ñu ne ñun dañuy taxaw guddi ba mu jeex bu bët setee ñu woor ko ñoom ñépp ku nekk wax jàgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu woo leen ba ñu ñëw mu wax leen wax ju gudd la maa ngi la koy daggal daf na leen inni lam amur bi zalika man loolu digaluma leen ko inna li anfusikum alaykum haqqan seen bakkan am na droit bu mu am ci yéen fa suumu wa quumu wa aftaru wa naamu léeg-léeg woor leen léeg-léeg bu leen woor léeg-léeg taxaw leen guddi léeg-léeg nelaw leen fa inni aqumu wa anaamu wa asumu wa aftaru wa akulu laxma wa ati nisa man miñ yónni ci yéen dey man danaa taxaw guddi danaa nelaw danaa woor ay jamono ma ñàkk woor comme du weeru koor danaa lekk yàpp am naa ay soxna fa man raxiba an sunnati fa laysa minni lii moo di sama yoon ku bañ sama yoon nag bokkatoo ci man loolu moo tax aaya bi wàcc Abdullah ibn Mas'ud nag moom bokk na ci ñi waxoon ne xaraam le nañ tëdd ci lal daanaka géej nañ ko ne duñ tëdd ci lal mukk yonent bi ne ko bu tëdd jotee tëddal ci lal bi nelaw te nga kafaara sa ngéej loolu la alquran di wax naan yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa tuxarrimu bu leen xaraamal tayibaati ma way teey la nga xam ne axalla daganal na ko laaw yàlla la ko mu ñeel leen wala taatadu bu leen jéggi dayoo ne la naka yàlla laa yuhibbu du fay almu'tadin ñi tooñ ba jéggi dayoo wa kuloo lekk leen mimma razaqakum la wërsëgal na leen ko laaw yàlla xalaalan
mbir mu nekk lu dagan na tayyiban mu nekk lu teey wattaqullaa ragaleen yàlla si yàlla bi nga xam ne antum yéen mu'minuuna way gëm ngeen bii ci moom. léegi nag ñi nga xam ne ibnu jariru tabari nee na ñi nga xam ne dañoo géñoon bi yàlla waxee ne laa tuharrimu tayyibaati ma axalallaahu lakum am nañu xaraamle woon jigéen am nañu xaraamle woon ci seen bopp yàpp am ñu xaraamal seen bopp tëdd ci lal loola seen xaraamle googu nag fan lañ ciy mujj yàlla ne ngiñ la nañ ko kafaara ngiñ nag ay xaaj la am na yaminul birri yi am na yaminul laxwi am na yaminul xamuus yaminul birri wal xinsi loola bu ca borom teñoo day kafaara mooy ku géej ne wallahi danaa def wala wallahi duma def loola la nga géej bu wuteeg la nga def kooku war nga kafaara am na yaminu laxwu mooy koo xam ne day wax rek naan wallahi wallahi dee wallahi waaw wallahi xam ne dafa taq ci làmmiñam rek waaye jubluwu ca dara fasu ko ci xolamit ne ngéeñ la loolu yaminu laxwu la dara waru ci am na yamin buñ tuddee xamuus kooku nag kenn du ko kafaaral ndax moom ëpp na kafaara ñu ne fokk rek borom yàlla dina ko bugal bu fekkee ne tuubut ba mu baal ko moo tax ñu tuddee ko yaminul xamuus li xamsi saaxibihi fi naar loolu mooy xeeti ngéeñ li ci yàlla kon siratul yamin noonu la léegi nag ci kan la ñuy géñ ci yàlla képp ku géñ ci ku dul yàlla même boo géñoon ci yonent bi sax boo teñoo doo kafaara boo ne woon géñ naa ci rasulullahi wala barkeb rasulullahi nangam it bu loolu amul dara fekku la ca ndax duñ géñ ci bi yonent ci yàlla la ñuy géñ su ma waxee yonent bi nag yaay dégg ña ci des ñépp nag ndax moom mooy ku mag ki te moom laa sañ a wax itam ndax moom lañ yónni woon ci man ña ci des nag kon ñu ngoog yow yaa koy xamal sa bopp rek ku génn ci yàlla nag baat yi lay doon billaahi wallahi taalaahi taa rabbatil kaabati taa rahman fokk rek ki ngay génn na nekk yàlla wala leen ni melokaan ci ay melokaanam su loolu amut barke asamaan seeg barke penku beeg barke makk dara barke dëkk beeg barke àddina seeg yépp dara waxu dara loolu duhul ngéeñ waxuma laaj nag nga tudd keneen ne barkeb keneen waxu dara sharia konti wut ne wax nga dara ndax barke yàlla rek moo ko am tabaraka allazi bi yadihi l mulku ci nguur gi nekk ci loxo muy yàlla kooku rek am barke ñi ci des nag yàlla mën naa am lu mu leen sédd ca loola waaye barke moom yàlla rek la ñuy wax moo tax barke bi yàlla la ñuy wax loolu moo di ngiñ su amee nag nga ne woon da nga def te defuloo na fekk wax naa ne ci yàlla nga géñ boo géñee ci keneen kafaara du la war daanaka da ngay nax ki ngay waxal rek da ngay gis koo xam ne réeram ji mu réere lislaam ak réer giñ ko réeral ak nangu gim nangoo réer day am ñu koy jey naan diw de bu ne barkeb diw rek dog na te bu ne barke bi yàlla dogut xam nga réeral nañ ko ku jël ku duhut yàlla mu gën a rëy ci yow yàlla daanaka nekkoo kenn bu te ñu amee nag kafaara alquran nee na mooy woor ñetti fan woor ñetti fan daal mooy kafaara boo géñee te la nga waxoon defuloo ko loolu mooy kafaara ngéej kon nag na ngeen wattu seen ngéej bu leen def yàlla itam nag mu nekk urdatan li aymanikum billaahi duma julli jot ñu ne jullil nga ne man kat dama koo géñoon moo tax
sharia ne bu leen def yàlla muy urdatan li aymanikum pour mu tere leen ngeen baax nee na loolu bu leen ko def bu leen def yàlla urdatan li aymanikum pour mu tere leen ngeen baax loolu la alquran di nettali naan laa yuaxidukum du jàppee leen laaw yàlla bi laxwi ci ay neen fii aymaanikum seeni ngéñ walakin waaye yuaxidukum dana jàppe leen bi ma ci ngéñ loo xam ni aqattum fas ngeen ko la aymaana ngéñ ya su boobaa fa kafaaratuhu kafaaraam itaamu asharati masakin mooy leel fukki miskin min awsati ma tut'imuun ci way di gëddoo muy la da ngeen ko lele alikum seen ñooñ aw kiswatum wala wodda leen aw tahriru raqabatin wala gorel jaam fa man lam yajid ko amut fa siyaamu talaatati ayyaam war na ko mu woor ñetti fan dalika loolu kafaaratu aymaanikum mooy kafaara seen ngéej iza xalaftum bu ngeen géñee faxfazoo wattu leen aymaanakum seeni ngéej kadalika naka noonu yubayyinu lay birallaahu lakum ñeel ayaati alquranam laallakum boo yeen tashkuroona ngeen mën ko sant bu la neexee miskin yi nga wodda leen bu la neexee nga jox leen ñu lekk gis naa ci Chimal Afriqiya Afrique du Nord Maroc notamment ñoom bu ñuy kafaara dañuy jël ay mburu buñ ci jëlee bu fekkee dañ ne juróom benn fukki miskin ñoom dañuy jënd juróom benn fukki mburu kiloy mburu rek miskin yi rek ñu jox leen ku ne benn ndax arab moom mburu mooy seen lekk gu mat la ñoom nan la ñuy kafaara bay na loolu waaye ma ngi ñëw ci sàngara ak wëre Omar ibn al-Khattab waxoon nañ ko ci gannaaw bi aaye sàngara yële ñu waxoon wàccee dafa ñaan ni allahuma bayyinna fil xamri bayaanan shafiyan yàlla yàlla nag ñu biralal sàngara biral goo xam ne dina mën a saafara li nga xam ne moo nekk ci ñun loola ci aaye ci suratul baqara la woon gannaaw ga aaye ji ci gannaaw léegi ñu jàngoon ko mu nekk ci suratul nisa ba mu wàccee Omar dal di ñaanaan ñaan gi yàlla yan nag ñu biralal sàngara biral goo xam ne su jeexee sikka du ci desati ba bu aaye bi wàccee nag ci maayida ba yàlla jeexalee ko ci faalantum muntahun moo tax Omar ne allahumma intahina loolu moo di araam ak sàngara Omar ibnul Xattaab bi mu déggee ñu tudd sàngara lëkkale ko maysar rek daf ne uqrinat bil maysari wal ansaabi wal azlam bu'dan laka wa suxqan bi mu déggee sàngara yàlla lëkkale ko jaamu ay xiram lëkkale ko xeeti wëri yi la ne booba bàyyi na ko dama amoon ci sàngara yépp mu ne gune yi nañ ko yenu tuuri ko ci yoon ya moom noonu la def solo nañu Abdullah ibn Abbas bi aaye bi wàccee te xaraamal sàngara fekk na ñaari giir la woon ci leen saar dañoo toogoon ci benn béréb ñu lekk naan sàngara mandi ba ñu mandee ñenn ña jóg jàggati ñenn ña dal ci seen kaw dóor leen ñi xaañante gaañante am ku ñu gaañ ci sikkiñam ak ku ñu gaañ ci xarkanamam ba fa jógee nag mu faj ko ba mu wér léeg-léeg bu gisee légit bi walla bu gisee gaañu bi mu làmba ko ne diw moos sama mbokk la ndeke moom moo ma def lii loola métti ko mu bëgg indi ay coow yàlla dal di far xaraamal sàngara ne ni ñu ko bàyyi bu ko kenn naanati ñu ne waaw ba yàlla ne sàngara rijisun am ci saaba yi ne waaw lu tax yàlla ne sàngara sobe la te sobe ku ko lekk jëfandikoo ko dem àllaaxira doo dem aljanna te sàngara ma ngi ci biiru Hamzatu ndax ba muy génn àddina ci xareb Uhud
fekk na sàngara kenn xaraamalu ko kon ma ngi ci biiram ñañu rey nag fukki ak ñeent nag ñu rey leen ci xareb Badar te ñoom ñëpp boobu sàngara ngi seen biir lu tax yàlla ne rijsun moo tax yàlla teg ci mujj gëne laysa ala alladina amanu wa amilu salihati junah ñoom ñaamuñ ci benn bàkkaar Omar ibn al-Khattab yéeg na ci benn minbar di xutba di wax ak nit ñi mu ne leen sàngara bi muy wàcc ci juróomi mbir la woon